ko Fall mu ne ko géej gi ma fekk yàlla man Cheikh Rafal ku dul man Ibra Fall boo ca xuusee la ne ko Ibrahima Thiam mu ne ko Fall mu ne ko lambi yàlla ajjuma la tëgg gaaw mu xum loolu di béer lamb ca tas ah doom ma wax leen ka daana ñu ne ko waaw Fall mu ne duy teggin ma wax leen ko daana waaye keroog ba lamb ja tasee yàlla suñ borom dane ca sam mbagg na mi Ibra Fall jërëjëf ba pare Muhammadu Rasulullahi mi tax ñu bindi jaam dana ca sam mbagg na mi Ibra Fall jërëjëf ba pare si Ahmadou Bamba bàyyi Serigne Sari Mbacke borom xel koo ma ngiru njàppandal Ndofaan dana ca sama mbagg na ma Ibra Fall jërëjëf Cheikh Ibra Fall nee na keroog laa raw bët raw xel keroog kuy xool duma gis kuy xalaat duma daj daan ne dënd ba mu yàgg ma ne doom ci yëg-yëg la nekk te lu ni yëg kun ko yëgulu noo ko yëgee dama ne réew mi ñu nekk ko fi am jàmm Cheikh Ibra Fall la tax moo tax sëñ Moussa Ka ne ku tala julleeg wér du war na laa gëm xemmeem la moo tax ñu doon say Baye Fall faaw ci baatin lamp yaa ngi suturaal te mënu suturaal fii ci àdduna ndax moo woon sëñ Touba ndax soldaar sa keroog bi les jaan dikkee ci sëñ Touba ne ko dan maa dig ma yili fii di der bu ñuul te li ma bëgg ci ay soldaar ba ma ko joxee dinaa fexe bi ngeen am seen indépendance dama ne jàmm bu amee ci réew mi ab sëriñ akub ceddoo ñeem Cheikh Ibra Fall la tax jàmm jooju am keroog sëñ Touba laa taxaaf la ca joxe bi isni rab bi junni ak téeméer ci déglu yàlla saa borom daan na doom nag ma demal ca Cheikh Ibra Fall ne ko na ma wutal ay soldaar ndax Ibra Fall lu ma bëgg dina ma ko defal keroog bi ñëwee woo Cheikh Ibra Fall ne ko sëñ Touba wut luy soldaar daa woo sëñ yaaram mbay sëñ yaaram di ko toog mu ne ko yaaram mu ne ko Fall mu ne ko naka la ni soloo soldaar sëñ yaaram ne ko ku ko bëgg mu ne ko sëñ Touba ko bëgg te sëñ Touba buy toggalub laax fekk ma fa man Ibra Fall maa war a doon ñulug ba kooku doo nga bëgg sëñ Touba buy toggalub laax fekk ma fa maa war a doon ñulug ba yaaram naka la ni soloo soldaar sëñ yaaram ne ko dañ lay peese ba nga mat juróom fukki kilo ñu xool la ba benn amoo benn feebar nga bokk ci ñeenti 4 communes yi Cheikh Ibra na waa nan ma demal ca Ablaye Dramé wala lo feer xaritu tubaabu Cheikh Ibra Fall ci pëste fu maam Cheikh Ibra Fall laay waxe de kër ba ñu indee baskil ba Cheikh Ibra Fall njëkk a waaxu wuti baskil ba sëñ Mudu Moustapha Fall daane lu ma fiy def sëñ Ablaye Fall ndar gay ndëg jëloor gi nee na ëllëg ku ma wudul maam Cheikh Ibra Fall doo ko gis keroog daa xaaju sama bàyyi nar a dem may toog comme que ndigal jot na su ma demee damaa war a dem su ma demul damaa war a dem sëñ Ablaye kenn gënu koo gore waaye Cheikh Ibra Fall ku ko lebal guddi bu la fayee nga xam moom doo nga amuk per sëñ Basiru Awa Jaxate doomi Cheikh Ibra Fall la muy njëkk a yéeg wàcc ñu peese ko sëñ Mudu Fan ma Fall yéeg bàyyi Cheikh Tall Galaw yéeg bàyyi Mudu Mbay Isaa yéeg ba ñetti téeméeri soldaar yi man Cheikh Ibra Fall ne dal leen doo ngay laxasaay ndaw yu jooy Cheikh Ibra ne leen dal leen bu ëllëg jeexul santaane du jeex te ku ne xam ne ndigale Cheikh Ibra Fall jeexul bàyyi Mudu Waat jës bàyyi Ibra Coon Sambanaar ñu dem ci gaal gi nga xam ne bàyyi Mudu Waat jës bu xëy na ci biir gaal gi xam ne bu jamoo jës bu bàyyi ci imaani afisin maani yux ni ani ma daafi lu kulli abdal xaar yarlu bu xayroon bali tubaab bi bali fetal yuñ tiiree day jiri ko ñu ne nit ñu ñuul yi dañuy dee di dekki almaa yi bënn gaal gi ñaari bën Cheikh Ibra Fall toog njaareem génn lëmale loxo ya fudd na maay Masamba Njaay wàqe mu ne ko Fall mu ne ko doom gaal ga la muy noddu neexul daal di génne ñetti téeméeri dingur da ko jox maay Masamba Njaay waxe dama ne ko demal na Sëñ Tuubaa sama doom yi ak doomi yàlla yi bon lam keroog bi mu indee xaalis bi Sëñ Tuubaa da koo tawaaf leen jëm nii mu ne seen bàyyi Cheikh Ibra Fall day joxe addiya wala day yëglu bàyyi Masamba Njaay waxe na ko Fall Mbàkke yow mi mën a wax ak ab xaalis waxal ak moom ñun dañoo yónni donc Sëriñ Tuubaa daal laqarti kaala yi ba tolloog nopp bàyyi Masamba Njaay wax ne ko boo demee neen Ibra Fall dégg naa ko mu doon ñetti yoon bàyyi Masamba Njaay wax keroog bi mu jubee Cheikh Ibra daa jug toogu bi lëmale loxo ya ne ko Masamba Njaay waxe mu ne ko Fall mu ne ko samay wax ñor na Sëñ Bamba ndax boo gisee Sëñ Bamba te mooy yàlla nënoo sàngara sa ndoxum bër ci la Sëñ Tuubaa toog daane doom may leen ma diyaale ak sama borom nee na li may gaaw fekk naa Sëñ Tuubaa ca bopp gaal ga muy puus man Ibra Fall ma jàpp ca geen ba doom gaal ga diigu kon jàmm bu amee ci réew mi ak ku man di doon Cheikh Ibra Fall la tax te moo dimbali ñëpp te bis bi daal di jeeg bisub Cheikh Ibra Fall muy talaata tey ku ko tal Cheikh Ibra Fall la tax ndax talaata bi daa fekk Cheikh Ibra Fall mu toog mu jébbalu ci ne ko Fall damaa jaaxle loolu kenn du for ci man gi tax kenn du ma sañ ci néeg am gaawu damaa gënam déet am damaa bokk ci bis yi Cheikh Ibra fëgg loxo yax yëpp toog mu ne ko doom lu loolu talaata tal ko man Cheikh Ibra Fall jël naa ko aboori jàll bàyyi góor ñi fanaani ca yàlla gaawu Sëñ Bamba ko moom dem ci jàmm dikk ci jàmm xarfal fa ñetti téeméeri julli ak fanweer ak ñett moom Cheikh Ibra Fall dugal leen néegu góor génne lu mbanaam nga xam ne bëri góob ceeb la daan def aku nag mu sóor ci bëri góob sangal def ca soow nag mburu diwu ñor miskit def ca yàpp daane doom du ma ne neex na waaye njabe naa leen ku ci reer tey def naa la ngay wëlli bokku la kenn fukki fan ak juróom-ñaar wi sub talaata Sëñ Tuubaa woo ko ci Daaru Salaam wajal bi jaayil Mustafa Daaru Salaam ak Sëñ Tuubaa ni mu fokke alxuraan ak xasida daa toog fi suuf moom Sëñ Tuubaa bokku ful ko yëlu kaamil daal di jël Cheikh Ibra Fall teg ci kaw lal bi daal di woo Sëñ Amsatu Mbàkke ne ko yëkkatil jaali batu maraaxib Sëñ Amsatu di ko yëkkat Sëñ Tuubaa foofu loxoye dara ca bopp ne ciy mën ak Ibra Fall Sëñ Amsatu ne ko Mbàkke loolu ëpp na de mu ne ko waaw dafa xam fa ma yàlla teg ma fa nangu dogal bi yàlla ci man ne ko Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa tax bindeef yépp di suuf may asamaan yaa tax ñëpp di ay ginaar may gileem tukkal seen biir Ibra Fall yaa xam dogal bi yàlla nangu ko ci man ne ko diw moo fi dégg la borom diwoo la ko diw yow nag Ibra Fall li ma diwoo ci yàlla diw naa la ko dar koy dénk maam Cheikh Anta Mbacke ne ko dénkal ma ko As Camara ca Ndar ndax dama koy def dawal te kenn du dawal fàtte kon Cheikh Ibra Fall moo dimbali jaami yàlla yëpp dane Masamba Njaay wànqe mu ne ko Fall mu ne ko jaam ñi du ma leen woon nan la ak naka la wëlbatiku di yam ak ñoom nga xam ne bokku la kenn moom Cheikh Ibra Fall ëllëg yowmal xiyaamati la ko bar bu nit ak ginne ak malayka dekkee ba kuréel juróom-ñaar lan koy xam moo tax sëñ mat jaw paxam baax ma daa gore rek yëg li xam dana ko yow Cheikh Ibra Fall bu du woon ak kiñaan ak nit ku ñuul ni mel ci mbon xéewal gu waay teg bala caa yam loxo war nga ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall ndax fii ci àdduna lu fu waay lekk mu dagat yow na ko koo fi dégg muy kër yow Cheikh
yow Cheikh Ibra Fall lam baabul muridina wal muridaati boo fi jiitu woon nodd ñu boole la ci nodd ndax am na lu bokk ci nodd te kenn du ko wax sëñ Mat Diop Paxa ne ko lan la Cheikh Ibra Fall ne ko lan la mu ne ko ngelawul fajar nodd kat la gën a xam neexaayam ndax képp ku taxaw di nodd fu la ba nga neex te doo ko waxe waaye mel noonu nga mel ci gaa yi saf nga ñëpp yaa dimbali ñëpp moo dimbali ñëpp te sëñ Tuubaa du koo bind sëñ Tuubaa dane billahi wallahi wa taala Ibrahima Fall kan suñ maqaamaati dunya wa uxra wa barsa makkaan mu Cheikh Ibra Fall nekkul léerugul kuy wut yàlla ci léerugoo ci buntam réeru Ibrahima Fall sifa awu sudur fi xol bi fi lislaam sa tur rek ko yóbbu bunti àjjana yëpp